docteur Ahmad Lo dafa corriger professeur Souleymane Bassir Diagne philosophe bu mag boobu borom xam-xam bu mag boobu. avant tout ñoom ñaar ñëpp ay doomu réew mi lañ di ay écrivain, kii di yëngu ci jaanib maanaam ci côté diine ji, kii di yëngu ci wàllum philosophie ak yi ñuy demee ba noppi ñoom ñaar ñëpp ay jullit lañ. ñun nag am nañ position ci wax ji, waaye li gën a tax ñu bëgg a def vidéo bi mooy dégg nañ ci ay wax yoo xam ne ay mbokk di ci wax, mais da ngay sentir ñii moom seen wax ji xam-xam lalu ko ba noppi dañoo réere mbir, ndax day mel ni wàllum falsafa moom day yàq lislaam wala amul benn borom xam-xam bu ràññeeku ci diine ji yoo xam ne xëy na amee woon na xam-xam boobu. loolu it lu mat a leeral la. balaa ñoo ñëw suñ position ak par rapport ak li tax docteur Ahmad Lo corrigé professeur Souleymane Bassir Diagne, dañuy leeral wàllum falsafa def ci benn nubza bu ndaw rek. xam nga falsafa ak islam yàgg na te it am na ay borom xam-xam yu ràññeeku ci diine ji ñoo xam ne nangul nañ leen seen xam-xam, donte ni fii moom kuñ nangul léppam xëy na dina jafe lool. waaye boo seetee bokk na ci ki ci gën a ràññeeku ñi ko njëkk a fësal njëkk koo théoriser ci wàllum islam mooy Yaqub ibn Ishaq al-Kindi, ku gëstu al-qarnu saani maanaam 2e siècle ci hijriya yem ak 9e siècle ci miladiya. amal na ci ay taxawaay yu am solo yu bari lool. taxul nag yàkkutoon dara xëy na ci pas-pasam, donte ni di nga gis ñu ko jam, waaye xëy na kooku sax sori na. am na ñeneen ñi ci gën a ràññeeku ku ci mel ni Husayn ibn Abdallah ibn al-Hasan ibn Ali ibn Sina. yaakaar naa ibn Sina la nit ñi gën a xam. mi ngi gën a jamono 370 ci hijriya yemook 980 ci miladiya. ibn Sina moomu donte ni ci wàllum tibb, ci wàllum médecine amal na ci taxawaay bu am solo, waaye tamit amee woon na li nga xam ne mooy falsafa. ba tax na madrasa bi ñuy wax madrasatu sinawiya boo ko déggee xamal ni ibnu Sina mii lañ ko askanale, nisbatun ila ibn Sina, moom lañ ko askanale. te ña cay yëngu ay borom xam-xam lañ ci falsafa, amal ci ay taxawaay yu am solo, am ci ay théorie, donte ne am na ci ñoom ñoo xam ne nag seeni wax des na ko radd. xëy na loolu taxu ñoo jóg, waaye du ñàkk bés ñu ñëw ci. keneen ki ci toppaat mooy alqaadi Muhammad ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Rusd al Andalusi Abul Walid, nga xam ne mi ngi gën a jamono 520 ci hijriya yemook 1126 ci miladiya. nga xam ne boo déggee tamit madrasatu rusdiya rek moom lañ ko askanale, moom sax moo ci gën a fës. nga xam ne moom it amal na ci ay taxawaay yu am solo, amal na ci ay liggéey yu am solo. ànd ak loolu yëpp nag amee woon na pas-pas bu wér nag ci diine, nga xam ne faqih la woon. diine maanaam ci wàllum islam li ñuy ndamoo, xam-xam yi ñuy ndamoo ci lislaam yu ci ëpp peegoon na ko moom Ibn Rushd. léegi nag li ma bëgg a wax foofu rek mooy ñii ñëpp ay borom xam-xam lañ ci diine, mais teewutoon ay philosophe lañ doon. léegi nag seen falsafa yàqutoon dara ci seen diine, donte ni maa ngi préciser waat di nga gis ci borom xam-xam ci suñu ulama yi ñoo xam ne dañ leen di radd, dañ leen di jam, loolu mënut a ñàkk. kon li ma bëgg a wax foofu mooy nekk ab philosophe terewul a am xam-xam ci diine, terewul a ci géeju, terewul a ci xam lu bare. kon professeur Souleymane Diagne mi Bassir Diagne bu waxee ci diine war na ci wax, waaye nag bu waxee ci diine loo xam ne aajanaa radd dinañ ko radd. lan la ko docteur Mouhammad Ahmad Lo raddee? docteur Mouhammad Ahmad Lo daf koo raddee ci aaya bi nga xam ne xëy na daf koo firi, mooy siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. al maghdub alayhim ak wala dallin moom boo dégloo waxam yi, ndax man loolu daf maa permettre sama dem seetaan ay vidéo am, seetaan ay waxtaanam yu bëree boo dégloo ni muy waxee day mel ni boo jàngatee wax ji day mel ni moom al maghdub alayhim ak wala dallin bëggul ñu askanalee ko yahuudi ak nasaraani. loolu la ko docteur raddee. léegi nag man li may wax foofu mooy wali kulli fannin rijal, domaine boo gis am na ñu ci taxassus spécialisé wu ci, am ci xam-xam. ba tax na firi alquran jàpp naa ni professeur amaan na man mi nga xam ne xëy na peegaguma yenn kii yi ci wàllum falsafa, su ma ñëwoon ci seen domaine boobu am na ci yoo xam ne su ma ko ci waxee dinañ xam ne dinañ ree ba sonn, wala dinañ ma corriger, dañ xam ne kii li muy wax nii xamu ko, maîtriser wu ko. firi alquran noonu la mel, nekkut lu yomb, nekkut loo xam ne it ku ne moo ko mën a def. dafa am jumtukaay, bëri na ko jàng sax alquran ba maîtriser arab te àggagul ci mën a firi. pour sax mu sukkandiku ci téere tafasiri firi sax problème lay doon, ndax fii xam-xam yi nga war a dajale pour mën a firi alquran moo bari, te it nag laaj na diqa. beneen bi mooy li docteur Mouhammad Ahmad Lo wax dëgg la. aaya bi ba ilaa yawmi diin
yahuudi ak nasaraani lay wax lan moo ñuy firndeel loolu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci moom la alquran wàccoon boo demee ci balaa maa ñëw ci taabi yi nekk atbaaw taabiin sahaaba yi ku ci mel ni ibnu abbas abi zarrin al-ghifari abdullah ibnu mas'ud ñii ñëpp adi ibnu hatam ñii ñëpp laaj nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ghayril maghdubi alayhim wala dallin ñan ak ñan la mu ne al maghdub alayhim mooy yahuudi ad-dallin mooy nasaraani lii moom mooy li sax ci sunna moom mooy li sax ci kutubu tafasir yëpp Hamad ibnu Salama Shu'bi Ikrima ñu bëree bëri ci mufassiruna yi boo demee Hamad ibnu Salama ci benn sanad boo xam ne ñu ngi koy mu ngi jeexee ci Adi ibnu Hatam moo laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi ne ko ghayril maghdubi alayhim wala dallin al maghdubi alayhim mooy yahudi ad-dallin mooy nasaraani kon professeur xëy na comme ni ko docteur waxee bu dee dafa bëgg lu neex occidentaux yi wala yenn alliés mi bokk ci benn côté wala bëgg ñu jubóog nit ñi bu mu tax mu bëgg a firee aay bi noo xam ne fireewul noonu kon foofu njuumte la suñu position mooy lu docteur Mouhammad Ahmad Lo wax moom lañ àndal beneen bi mooy falsafa dafa mel ni boo ko doon misaal ak diine dafa mel ni rek nga ne njarum soow buñ ne njarum soow a tax waaye bu ndox mi naree ëpp soow mi loolu nekkatul njar loolu leneen lañ koy tuddee waaye kenn du ko tuddee njar falsafa noonu la mel bu demee ba nar laa yóbbee ci yenn yi ba ngay weddi yenn pas-pas yi yenn sha'irullah ak yenn qawaid yi ci wàllum diine su boobaa nag dañuy naan yow sa falsafa bii nga ñu bëgg a incarner wala nga ñu bëgg a imposer baaxul dellul ginnaaw su boobaa day aajo ñu radd la mais leneen lu dul loolu falsafa dox na da ngay dégg ñu ne la falsafatul ishriqiyya falsafatul suufiyya falsafatul hikmatul mutaaliya falsafatul asfahan te xam-xam yi ma la wax ay jullit ñoo ci nekkoon ay jullit ñu seen pas-pas wér ñoo ci nekkoon te ay philosophe lañ leen doon woowee te xam-xam bi lañ amee woon waaye nag xam-xam bi toujours jullit da ngay am misaan da ngay am masdar da ngay am loo xam ne mooy sa dustuur toujours bu la xam-xam bi nar a yóbbu ci loo xam ne xëy na lii kat ak sa diine ak sa pas-pas méngoowut su boobaa da nga naan ñukk ko xam-xam bi fee te ànd ak sa pas-pas ak sa diine lim la digal. lii mooy suñu pas-pas ci mbir mi lii mooy ci suñu mawqif suñu position wax naa la suñu position ci biir waxtaan bi lii lañ ci bëggoon leeral et puis nañu waxee xam-xam te bàyyi ay parparloo ak ay parti ak ay xeqat loolu amul solo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.